asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet Bntv Sénégal ci seen émission fii lañ koy waxtaane ànd seen doyen tonton Guissé Soxna Thioro comme ni nga ko waxee rek émission fii lañ koy waxtaane chaque dimanche di ci ànd ak mbokk internet yëpp di leen jox rendez-vous tous les dimanches ci fii lañ koy waxtaane émission la boo xam ne nag émission actualité la émission la boo xam ne lépp loo xam ne mu ngi ci réew mi di dox ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp dañ fas yéene di koy jàngat fii di ko baaxee mbokk téléspectateur Bntv Sénégal di leen wax ngeen gaaw ñëw nag indi seen publicité ci Bntv Sénégal seen soxla mooy suñu yitte